waa ndaje bi tey dañu ko def association Sénégal Action Féministe moo ko def muy association bu bees nag mu daal di ci profito daal di lancer ay activités ñu daal di si profito aussi pour démarrer année bi ak tout ensemble nga xamante ni association yu bëri tey jii féministe daje nañ fi. li tax nag Sénégal Action Féministe am mooy dañu bëgg liggéey si dañu bëgg documenter liggéeyu féministes yi nekk 4e génération comme féministes yi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee 1e 2e ba 3e génération yu Sénégal ak yu Afrique yëpp parce que jàpp nañ ni lu am solo la te actuellement loolu manqué na ñun rek balaa ñuy am yenn information yi si féministes yi amoon fii nii en Afrique parce que ñu bëri dañu jàpp ne féminisme du jógewul Afrique wala kenn mësu ko fi def ku dul ñun ñii par exemple on s'est dit il faut que ñu liggéey ci documentation il faut que ñu liggéey ci archivage il faut que ñu liggéey ci fësal liggéeyu féministe loolu moo sabab Sénégal Action Féministe mu am fi tey ñu kontaan trop woote nit ñi wuy si féministes yi ñëw ñu waxtaan tey tamit ci violence digitale parce que ñu bëri actuellement féministes yu bëri actuellement dañ koy jànkonteel ñu waxtaan ci initiative féministe mais ñu remercier aussi yenn féministes yi nga xamante ni jàpp nañ ni du mérite sax parce que naam du woon jongante mais dafay baax pour man jàpp naan dañu war a di remercier wante merci pour tout ce que vous faites peut-être am na lenn lu ko symboliser mais li gën a am importance moom mooy dire merci tout simplement. Walu walu